ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV di leen fàttali yéen ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee ñu fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar tey nag ci plante bi day ñëw ci garab gi nga xam ne moom la ñuy wax fayaar xam naa yaa ngi ko joxe comme solution. ci ay feebar yu ñuy def ngay wax fayaar tey nag fayaar ci boppam. li ñoo ngi waxtaanal ñu maanaam ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak nu ñu koy jëfandikoo ñuy fàttali nag yaa ngi nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam dañ lay soxla pour seet si la sa numéro moo nekk ci suuf écran bi noonu de préférable nag soo leen nit di woo bu nekk dafa laa soxla seet si pour jël rendez-vous mais bañ laa woo rek pour di la laaj question yi ñuy traité déjà ci vidéo yi feebar yi nga xam ne yëpp mu am na ci Sénégal presque mun naa ne presque boobu ku ci am boo ci xam daf la dal te nga tombé ci vidéo bi te li la intéressé nekkul ci vidéo bi dugal ci YouTube nga recherché nga bind turu feebar bi la dal nga bind professeur Ousmane Ndiaye Sama Xalaat TV vidéo yi ñu ci defoon dina génn ci kaw écran bi su ko defee nga mën koo seetaan au lieu ngay ñëw di ko poser question loo xam ni diabète la wala dara te fekk defoon nañ ci vidéo voilà kon professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ñu bàyyi laat suñu mbokk ñuy suivre nga wax ñu njariñu fayaar. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu suñu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. waaw comme ni nga ko waxee rek Pape ci vidéo yi xam naa ne chaque jour ñu wax ko mais teewul ba léegi daal nit ñi moom. neexuñoo digal daal. waaw parce que appel yi moom day bari ba nga xamante ni toujours di ngay laaj même question yi la. da fekk defoon nañ ci vidéo bi yàgg a yàgg. démb rek sama soxna mi ngi may tooj naan ma yow est-ce que doo bàyyi faj bi sax ngay def ngay wuy appel rek di fayee ko nee na appel yi rek bu doon ko la woo jox la 5000 rek wala di ngay def consultation. serveur vocal rek nee na ma moo ëpp xaalis mais yow da ngay répondre gratuitement man quoi gis nga def nit ñi doo leen mën a gàntu te ñoom duñ comprendre tey rek am na ko def woo ma ci benn feebar boo xam ni seetaanul solution yi partie bee la seetaan rek. di ma woo di ma laaj solution yi ma ne ko def nañ ci vidéo la xoolaat ko. toujours dama leen di yebalaat ci vidéo yi mais daal ku tombé ci vidéo bi Pape ni ñu ko waxee. jàppal ni feebar yi yëpp def nañ ci ñaari vidéo def nañ ci benn boo xamante ni feebar bi la wax la nu mu lay dalee cause yeeg symptômes yeeg yëpp ak mandarga yeeg yëpp daal maanaam. beneen vidéo bi ñu wax joxe ci yan garab moo koy saafara. fii ci Sénégal yi garab yi sax ci Sénégal. donc loolu moom def nañ ci ay vidéo ci feebar boo mënti xalaat daanaka. yi sonal Sénégal. c'est vrai donc moom lañ njëkkee priorité yi muy diabète tension hémorroïde asthme ulcère. yooyu yëpp hépatite ak yooyu yëpp def nañ ci vidéo donc boo tàppee tuuru feebar bi rek ni ko Pape waxee. bind professeur Ousmane Ndiaye wala Sama Xalaat TV rek dina ñëw. dëgg la dafay nga suivre liñ ci gën a am. beneen bi ma ci yokk Pape. mooy nit ki bu ma woowee di ma laaj ban garab laa war a jël ci feebar nangam. seetaan vidéo yi mooy gën ci moom ma wax ko garab gi. dëgg la. seetaan moom mu seetaan vidéo bi. mu ëpp solo ci moom mu parce que ci téléphone laa nekk man mën naa ko wax benn garab. mu coupé dem seet du ko gis. mais vidéo yi yaatal nañ jël nañ suñu temps wax ci plus de 20 minutes wala 10 minutes wala 15 minutes. te bu dee téléphone bi su ma lay répondre du ma 2 minutes. kon vidéo bi ci nga gën a mën a am détails yi. ba pare foofu di jox nañ la lu mu gàtt ñetti garab ba ñeenti garab. nga xam ne benn boo ci mënta am mën nga am ba ca des boo ko mënta am mën nga am ba ca des. yaay xool ba la ca gën a jàppandi nga def loolu. donc loolu mooy objectif vidéo yi. bien sûr mais suñ ko fa bàyyee dañu woowaat nag kon day mel ni li taxoon ñu def vidéo yi amatul sens. waaw day compliqué amatul sens sax njàngale mi amatul sens. donc noonu lay demee beneen bi tamit Pape nga baal ma balaa vidéo bee gën a. non expliqué lii kay baax na ci quoi. waaw bala nga baal ma tamit yenn saa yi nit envoyé ma garab ne ma garab gi non scientifique bi wala garab gi lan lay jëriñ wala jërëjëf c'est-à-dire tamit maa ngi leen koy wax c'est-à-dire que ñun garab yi ñu ngi ciy ñëw benn par benn. yenn saa yi fukki nit la ñuy envoyé garab. ku nekk bëgg nga tontu ko mënta nekk. waaw mel ni liggéeyoo da ngaa toog rek di xoole quoi te loolu dam nit ñi dañ foo ñëw xet man bi damay dal léegi nag comprendre naa li nga wax de. waaw kay léegi nag li leen di wax mooy. mënul nekk ku am sa garab. soit nga recherché ko xam ni def nañ ci vidéo wala defaguñ ci vidéo. waaw vraiment su dee def nañ ci vidéo nga xool vidéo yi dina ñëw. su dee defaguñ ci vidéo nga xaar dina ñëw. voilà parce que garab yi moom defe naa ne yi sax Sénégal yi ñu ci am xam-xam yëpp même bu desaatee ñetti at ci kanam dinañ ci def vidéo. mais nag mënuñoo defandoo yëpp ci benn bis. leen sax mën naa comprendre nit ku seetaan vidéo yëpp moom garab goo xam da cee soxlaa xam. waaw te gisul nga wax ci. waaw kay waaw mu envoyé ba ne la garab gii kat
su ma soyoon nga def ci waxtaan. waxtaan waaw kay. yem foofu rek yem foofu waaw après yow heure boo amee temps def ci waxtaan. pourtant ñu bëri nag loolu laa leen loolu wax sax su moo ma leen envoyé gën a garab dimbali, naa voilà. leen daal dinañ ci def waxtaan dafa Voilà. ñëwagul donc bu ko defee garab yi dinañ ci ñëw ndànk-ndànk mais mënuñoo jëlandoo lépp rek def ko benn vidéo wala ñaari vidéo dëgg la waaw par benn la rek bu ko defee dinañ ñëw de nañ dem ndànk-ndànk rek il faut ñu bañ a yàkkamti daal. waaw kay waaw te ki la woo appel yow soo amee loo ko expliqué ci 1 minute wala 2 minutes boobu soo amee lu ko ci rëcc pour mu xamaat ko day nekk problème au moins ku la mënta bañ a laaj mu bàyyi la vocal waaw nga xam ne yow heure boo demee ba liggéey nga si liggéey ba am nga temps nag pour tontu soo ñëwee nga tontu ko vocal te vocal ba nga ko tontu avantage bi mooy soo amee lu mu ci fàtte day ñëw dégluwaat waaw effectivement mais appel direct la nit ñi war a bàyyi appel direct moo dëppootul ak jamono boo demee dëkk tubaab bi presque léegi ñu ko fay def bëreetul man mi yenn saa moo ko discussion texte rek tubaab bi texte keroog maa ngi la koy wax moom archive chaque jour li ma faral di wax nag yenn saa nit damay woo téléphone ngeen wax ba tënk d'accord comprendre mu toog 1 semaine wala 2 semaines naan la maa la woowoon fan yee mais yow mënutoo xam kan la mënutoo xam lan la ngeen waxante woon parce que li ñuy recevoir ci appel moo bari waaw mais bu doon message nag su la envoyé message rek di nga ko liiraat ngeen continuer seen discussion mais da ngay obligé di ko laajaat lan ngeen waxoon te boo xamul kan la kan mu defee ne amoo ci moom soxla waa kay fekk maa ngi woon keroog maa ngi koy woot sax xamul ni man la waaw day def amoo ci soxla ci affaire bi fekk na mënoo jàppale mënoo jàpp ñëpp yenn saa sax nit woo la naan la enregistré numéro bi fekk mënoo ko enregistré vraiment mënoo enregistré ñëpp mënta nekk moom kay moo war a enregistré sa numéro waaw kay waaye soxla waa de ñëw ci fayaar bi mu nekk garab gu am solo du ko xam ne day traité comme ni ñu ko waxee woon ci feebaru hépatite bi waxoon nañ ni fayaar baax na ci hépatite surtout ñi nga xam ne dañoo amee hépatite hépatite B boo demee lu mel ni bene ñoom yu ci ëpp ñoom moom lañ koy traité waxoon nañ ni bene hépatite B fayaar bi lañ koy traité boo demee fu mel ni Mali ñoom sexaw bi lañ koy traité gis nga parce que médecine traditionnelle dafa bëri avantage donc des maladies yi nga xamante ne ci wàllu foie la ci wàllu res yu ci bëri fayaar da ciy baax moom da ciy joué ci côté boobu bépp feebar boo xam ne ci wàllu foie la rek da ciy joué bon démb nag am na ku ma envoyé benn analyse ma xool ko ci wàllu foie la mais dama ne ko yii moom ñun duñ ko faral di faj parce que foie buy augmenté la naa loolu dañ ci def vidéo sax loolu moom neexut a faj mën nañoo faj nag douleur yi mais tamit mënuñu ko faj loolu est-ce que laajul intervention waaw donc puisque tamit da nga koy wax li mën a nekk quoi dëgg nañu waxante dëgg rek quoi waaw bañ wut xaalis bëri na bëgguñu dégg dëgg waaw mais dëgg moom neexut dañ koy waxante rek daal waaw bu bëggee jàmm mi ngi noonu loolu moo ñu sonal parce que sama genre gi moom bu dee ñooma duñ bëgg xaalis bi raw la parce que nag dañ lay tiital yii sa loolu boo ko fajul nanga na fexe la encaissé bon te duñ ci mën lu bari donc yooyu li ci ëpp mooy nañ dem hôpital xool daal ba xam waaw bu nekkee nag feebar bi dem na fenn fi ba hôpital mënu ci dara kenn mënu ci dara su waa tamit ñu ñëw ñu wut solution moom mat pexe amul ñu xool yàlla mën na ñëw loolu daal moo ci solution bu ko defee fayaar bi tamit baax na ci pap tànk yu néew yi ñi nga xam dañu amee tànk yu néew yu mag yooyu ngande yooyu di néewi noonu ñu amee fayaar bi dina yàlla mën na ko saafara li ñuy wax incontinence urinaire ñi nga xamante ne xëy na duñ mën a téye seen saw muy góor wala muy jigéen day am ci góor day am ci jigéen nga xam ne bu ñu yeexee sax mën nañu saw seen tubéy donc loolu bi ñu amee fayaar bi di ko naan yàlla mën na leen ci defal saafara ñi nga xamante ni dañuy amee règle yu métti les règles douloureuses wala règle yoo xam ne xëy na day dagg du ñëw normal ci jigéen ñi tamit bu ñu amee fayaar bi di ko naan yàlla mën na leen a jàppale xëy na ñi nga xamante ne dañoo amee feebar bu ñuy wax épilepsie di daanu noonu ay crise bu ñuy am fayaar bi di ko naan yàlla mën na leen ci dimbali bu ñi amee fièvre muy yaram buy tàng moom it bu ñuy am fayaar baax na ci di ko naan yàlla baax na ci ñi xam ne dañoo am problème mu pneumonie muy wàllu nu ñu ko mën a expliquer wàllu saqat pneumonie saqat la waaw comme feebaru dënn la feebaru dënn daal ak yooyu di jëm ci bronche ak yooyu waaw bu ñu amee fayaar bi tamit di ko jël yàlla mën na leen demee saafara ñi xam ne ñu amee comme genre yooyu affection bronchite am tamit ci wàllu ci bronche yeeg yu demee noonu ci genre saqat yeeg problème mu dënn yeeg yooyu bu ñu amee fayaar bi di ko utiliser tamit yàlla mën na leen ci defal saafara ñi xam tamit dañoo amee ay wànnent yoo xam ne daf leen a sonal
nekk wànnante woo xamante ni day ñëw chaque année wala yu demee noonu wala feebaru bët yooyu. donc bu ñu amee fayaar bi di ko naan nag lañu wax. waxuñu def ko ci bët yi. waaw leer na de. waaw yàlla mën na leen a dimbali di bañ am ñu problème boobu. dañ ko dina gaaw a dañ. problème mu gastrique aussi. bu amee fayaar baax na ci. gastrique mooy. gastrique mooy mën nañ jàpp ci li jëm ci estomac. maanaam ulcère d'estomac problème daal nit ku lekkee muy rees ak yu demee noonu waaw problème moo biir bi. ay reflux gastrique yu demee noonu. yooyu yëpp fayaar bi baax na ci. donc loolu lay gërëmal dox quoi. ñi nga xam ne dañoo amee les affections de la peau yenn feebaru der yi feebaru. yaram yi di xasan di am ay picc ak ay xeet yooyu. waa kay. ñoom bu ñu amee fayaar bi baax na ci. bu ñu amee ñiy sibbiru tamit antipaludien la antipaludisme la. am na ci yenn dëkk yoo xamante ne moom la ñuy fajee sibbiru ñoom it. lu wàll lu mel ni hémorroïde. lu mel ni hémorroïde baax na ci. lu mel ni plaie ay góom ak yu demee noonu baax na ci. lu mel ni ay sibbiru déggal ay blessure ci wàllu yaram comme li ñu waxoon affection de la peau rek. mooy blessure. brûlure dagg-dagg plaie góom ak yu demee noonu. yooyu tamit fayaar bi baax na ci. kon da ngay gis ni yooyu yëpp fayaar mën na ko saafara. léegi nag ni ñu koy utiliser. mooy que ni moom nangu na bu la neexee nga baxal ko parce que reen yi en général la ñu gën a utiliser. reen yi la ñuy wax. mën nga ko baxal mën nga ko tamit xooj. waaw nangu na baxal nangu na xooj. donc di ci naan lu yam digg kaasu bi ñuy ndekkee. suba ngoon bu fekkee feebar bi chronique bu dee feebar bu chronique nag. maanaam feebar bu la sonal daal. nga di ko def ñetti yoon matin midi soir. d'accord donc yàlla mën na la dimbali daal incha allah. te moom jafewul jaaykat yi. jaaykat yi am nañ ko amul toxique te nekkul plante bu toxique aussi. baax na aussi ci li ma ko fàtte ci xiibon aussi. nga xam dañoo xiibon. mënuñu am yaram wala dañuy jeex wala yu demee noonu tamit. feebar garab bu ci baax la. donc yooyu daal moom yëpp làmboo na ko daal. moom fayaar. d'accord fayaar kon fayaar am beneen njëriñ. non baax fayaar day faj. day faj de. alors am na njëriñ macha allah. te yaakaar naa leer na. te jàppandi na si jaaykat yi ñu ngi koy jaay jàppandi na waaw. et puis dëkk am na tam ci kii bi ci àll bi. ci àll bi ak yooyu waaw. parce que mag ñi sax daan na ci faj lu yéeme paap. am na nuñ ko daan toggee laax ak ay aaya yoo xam ne moom la ñuy bind alxuraan. di ko fajee yenn feebar yu doy waar waaw. mais yooyu waaru xam-xamu baatin la xaw a nekk. waaw loolu am naa gars yi après trouvé li ci Ansar TV. chaîne bi du noonu la. d'accord Lansar TV. Lansar TV Lansar TV. waaw xam naa yooyu ñi mu intéressé. parce que pour ñu waxaale ko nit ñi tam am nga beneen chaîne boo xam ne yooyu nga ci fas yéene développé. incha allah si beneen côté bi nga xam ni côté xam-xamu kii la asraar la. moom nga fa bëgg di waxtaane pour gën ci yee nit ñi. am yu bëri yoo xam bëgg nga ko partage ak ñi nga xam ne intéressé na leen. muy Lansar TV. voilà xam naa lien bi dañ ko def sous vidéo bi. comme ça pour bu ko defee ñi ko soxla mën cliquer dem abonné fa. xaar la voilà. vidéo yi ñuy def fii tamit dina am yu ñu fay dugal. waaw effectivement ak yi ngay xam mais rek seen boobu li nga tax a jug dëgg mooy yeneen vidéo yi nga bëgg waxtaan. lasraar waaw surtout incha allah. d'accord ñi mu intéressé xam naa am na ñoom yàgg nañoo xam ni yaa ngi ci yooyu bëgg intéressé leen mais malheureusement mënuñu ko woon am ci chaîne bi parce que fii comme ci affaire faj bi lañ concentré wu mais comme nag foofu nag dinañ am possibilité nga leen di mën a yee foofu yu bëri ci tur yàlla yi ak ñaan yi ak xaat yi ak yi demee effectivement partagé ak ñoom lu bëri loo xam ne xam nga ko waaw Pape ni nga ko waxee rek xam-xam moom partage la rek quoi parce que sans partage du dem dëgg la waaw tey moo wax la benn secret 50 ans ci kanam. waaw bu ñu demaatee 50 ans la exemple 2070. waaw wala l'an 3000. waaw xam-xam yi ñuy waxee yu bëri day disparaître. xam nga lu tax. parce que fi na jeunes yi ñu bëri gëmatuñ loolu. waaw relais bi dafa am problème. dafa am problème. xam nga boo xoolee sunu maam yi xam-xam yi ñu amoon. ñun amatuñ genn wàll gi nekk. amatuñ ko c'est vrai te lu bari lañ capable loon def ba muy mënatuñ ko. léegi nag day dem ba day jeex day dem ba ñun sunu culture. ci wàllu xam-xam dara dootu fi des. xam nga yaa ngi comprendre wala déet. xam naa leen wax science bii nga xam ne du science lañ bëgg a remplacer ak vraie science. waaw. te science bi xam nga xel mu neex la mais du science dëggantaan. xam nga tey dinañ dem ba mocc luggu jaan. yaa ngi soo xam fi may waxee nag. luggu jaan exemple luggu jaan ku jaan màtt ñu lugg la. doo ko gis day réer. damm da ngay dem ba day réer ba moto heureusement sax famille kii Njaay yi ñu ngi koy def Mbay Njaay gol bi sax ñu ngi fi ñoo ko téye mais bu loolu xam-xam boobu day réer
dama gisoon naa paa boo xam ne biñ nekkee Pire boobu loo damm mos a garaaw soo ñëwee day damm bantu xat teg ko ci di ko mocc boo demee boo ñibbee sax dootoo ñëwaat bant bi lay mocc. waaw te day wér. te day wér. gis naa paa bu nekk waalo nee na ma damm lu mu garaaw benn yoon la koy mocc. dëgg la comprendre donc xam-xam yooyu ak ndombo yi mag ñi daan defar nga xam ne tey doo accidenté doo kii nangam yooyu yëpp dañuy dem ba démystifier ko léegi xam-xam boobu nag day mujj réer pap ñaar ñoo tax ñu dem ba ñàkkal fayda yooyu muy tubaab yi bëgg ñu indil seen science seen soi-disant science bi wan ni yooyu fu dof la di ñu wan ni yëfu kii la ñu commencé di am complexe di ko bàyyi nànk-nànk beneen bi mooy ci côté diine ñi nga xam ne dañuy bëgg ne maam ay sunna waaw kay loo kii dañu ne xaram te xaraam ak dagan gën naa complexe ni ñu ko bëgg a yombal effectivement voilà nit moom bu xasee di gëm ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah bu ko waxee te gëm nga muy dëgg ci moom diggante xaraam ak dagan yu bari dangaa war a jël temps di réfléchir parce que loolu ku gëm loolu yii pour mu def ko dina jafe moo tax léegi-léeg ñuy wax ci diine daal ñu doon dem ba egg yenn niveau yi di soog a gindee nit ñi doon na baax mais yow ngay jàng passé ko niveau CM2 arabe da nga ko xaw a maîtriser maanaam loo wax arabe rek mën nga ko olof alxuraan peut-être jàng nga ko mokkal koo firil nañ la ko nii ay sens bu gën a élémentaire bi dégg nga ko comprendre nga ñëw sa koñ amul paay fa nekk peut-être amuñu xam-xam loolu ñu def la fa imam voilà tax nga commencé xoggali ko lu ñu wax rek nga ne xaraam daal di dóor aay dóor hadis affaire yi gën na complexe loolu gën na xóot loolu nit ko war a toog di àtte ci ay araam ak ay dagan ak yenn affaire yi ak di def ay daawa kooku niveau universitaire la war a egg comprendre nga comme niñ naan si tubaab yi nga am ay chercheurs lañ ay professeur chercheur si islam dam ñoo xam niveau professeur chercheur la ñu war a egg ñoo war a di interpréter yenn affaire yenn kii mais malheureusement léegi oustaz bu jóg taal sa caméra sa vidéo commencé xaraam xaraam comme professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo. waa ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen gërëm di leen ziyaara di leen joxaat dig daje rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh